dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex jal kalaami rashidan wa murshida wa fikran wa qalbi arshida ila kutub taban nasuha wa jalla sani farida fasihan bismillahi rahmani rahim allahumma ya sakur ya rafi salli wa sallim barik ala sayyidina wala muhammadin wa alihi wa sahbihi waskur jami ahmali warfa ila khalis maqbul abin sakur rafi'u sukuri li rabbil karim kana sakara wartaji min fi darin yabkara sukuri li rabbil karim kana sakara wartaji min fi darin yabkara كتبت سكرا له ما قد رجوت به كوني سيدا وسكارا وسكارا وجعت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب سكارا رجوت منه تعالى سكر عملي ورفع اليوم عني نعم خفارا رجوت أن يمو الصلاة جملتها هني وتسخيره لدار كفارا إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجاتني ربي بلا لا يبليا أعاد للبر ردلي كل من بارا هل النبي سلي بتسنيم بالقرما وارفع وسني بعد الرفيع بكارا هل النبي سلي بتسنيم بالقرما وارفع وسني بعد الرفيع بكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex